liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy mettre en mal état bi ak yoonu moom mais ñëpp xam nañ ne waxuma la sax lu jógee ci Cheikh Mamadou Mountakha mais lu mu jox ndigal porte-parole mu jaar ko fa mu ko war a jaar loolu état suñu ko Cheikh Omar Diagne tuuti na ci loolu te yoonu murid bu ñu doon demande dara ci état duñ ko jaar ci Cheikh Omar Diagne ci président de la République lañ koy adressé directement moom moo ci indi ay leer yoonu murid seen interlocuteur du Cheikh Omar Diagne. ma ñëw ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké li may wax Ousmane Sonko ak Diomaye laay mujjee li ma leen di dénk parce que ñu jara waxal lañ ñoom it. jiar kontaanee jox cër mbokk àdduna jiar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi waaye balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi doolay jën ndox la doolay saxaaraay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg soo bëggee dégg dëgg soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. maa ngi bëgg a ñëw ba tey ci màggal gi ak diggante Serigne Cheikh Omar Diagne mi nga xam ni moom mooy directeur des moyens généraux de l'État moom mi nga xam ni ca palais ba moom moo gérer les moyens généraux de l'État mooy alal bi nga xam ni état moo ko moom ca biir présidence Cheikh Omar Diagne moom lañ ko jox moom moo ko gérer ak coow li dox ci digganteem ak commission organisation du màggal ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikhouna Mbacké fils de Serigne Bara Mbacké Falilou ex xalif général des Mourides bi nga xam ne moom moo géré commission bi nga xam ni ci comité organisation du màggal bi Serigne Cheikh bi Serigne Bass Abdou Khadre nekk président bi Serigne Cheikhouna Mbacké mii di doomu sëñ Bara Falilou moom moo géré commission bi nga xam ne moo géré les relations extérieures du comité organisation du màggal kon moo yor lépp lu gérer luy dem lu nekk ci biti war a ñëw ci màggal gi ak li nekk ci màggal gi war a génn ci biti les relations extérieures du màggal moo yor commission boobu ak weddi yi nga xamante ni nii Serigne Bass Abdou Khadre weddi na ko ci lire lettre boobu ne yëgu ko Serigne bi yëgu ko moom yëgu ko ak kaddu yi nga xam ni sama xarit sama Serigne Cheikh Thioro Mbacké yëkkati na ko tontu ko ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne mu doon kàddu yu ma yéem nag ndax vidéo bi ma mujjee def rek maa ngi leen di wax ni damaa ko ëmbal cofeel moom sëñ Cheikh Thioro Mbacké dama ko bëgg te ñi ma xam yëpp yàgg nañ koo xam te nëga ni daaw bi mu toogee ndeysaan di yëgal askan wi ne ñu ngi koy menacé de mort ba am na lu dégg bu audio bu mu dégg buñ ne ñu ko bëgg a songu nee nañ sëñ Bass Abdou Khadre moo leen jox ndigal pour ñu ñëw taal këram nëga ni daaw maa nga woon ca exil ba mais teewul dama taxaw def vidéo di soññu askan wi ngir ñu nekk ci ginnaaw Cheikh Thioro Mbacké aar ko surtout nag jeunesse su Touba vidéo bi mu ngi ci internet bi donc kon ku ñu ëmbal cofeel la donc nag nëga ni si daaw ñoom ñu ngi dund lu metti persécution jeune Touba yeeg sëriñ yi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ñenn ñi ñu ngi ci kaso bi ñenn ñi daw nañ génn Touba xale yi jiñ nañ leen lu nekk tëj leen Cheikh Thioro Mbacké ma fa nekkoon di dund persécution bu metti léegi nag càmbar gi ma bëgg a càmbar mooy ginnaaw bi ñu leen leeralee kenn ku nekk lan mooy rôle am kon Serigne Cheikhouna Mbacké en tant que président du commission des relations extérieures du màggal rôle am la def am na droit bind Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne moo yor les moyens généraux de l'État parce que Serigne Cheikhouna Mbacké commission organisation màggal bi lii muy def depuis 2009 ci Ablaye Wade lañ tàmbali woon di bind état pour mu dalalal leen gan yi nga xamante ni ñoom la ñuy dalal King Fahd Palace kon du lu bees maanaam nguur gu bees gi daf ko fee fekk mooy depuis 2009 commission organisation du màggal daan nañ bind état du Sénégal pour ñu defal leen service boobu kon sëñ Cheikhouna Mbacké ko président commission des relations extérieures du màggal rôle am la def Cheikh Omar Diagne mi tontu it lettre bi rôle am la def ndax moom la lettre bi ex moom moo gérer les moyens généraux de l'État léegi nag keneen ku ci dugg ak keneen ku ci wax dañuy laaj lan moo tax mu wax ci ak lan moo xew wala lettre bi lan moo ko indi ci penc mi xëy na yooyu yeneen i wax la léegi nag ba may ñëw ci weddi gi sëñ Bass Abdou Khadre weddi ne Serigne Mountakha yëgu ko moom yëgu ko kon binduñu lettre te bu ñu bindoon sax sàkku dara ci état dina leen ko defal sàkkuwuñ dara ci état ak kaddu yi ma leen wan noonu muy suma xarit bi ma leen wax ni Cheikh Thioro Mbacké li mu wax Cheikh Omar Diagne ma jàpp ni kaddu yu juumte la kaddu yu jaaduwul la ma ñëw pour ñu waxtaan ci léegi nag waxtaan wi commission organisation màggal gi ñoo ci ëppale
ñoom laay waxal ak état du Sénégal muy le président de la République son premier ministre ak Cheikh Omar Diagne ñoom it ñoom moom li des kon boo xoolee waxtaan wi fii laa ko bëgg a tënk ngeen gën a partager te xam ne waxtaan wu am solo lay doon fi ñuy njëkkee mooy réeroo am na ndax lu tax ma ni leen réeroo am na balaa may ñëw ci sëñ Cheikh Thioro Mbacké kàddoom yi parce que jàpp naa ni tey sëñ Cheikh Thioro Mbacké mérité woon na 72 heures yi ñu defaloon Bécaye Mbaye barki démb bu doon ñun rek ci logique bi ñu nekk mooy jubal jubanti bi képp ku ko bëgg a gàllankoor wala kuy attaqué koo xamante ni loi la def yoon la def ñu attaqué ko ci gouvernement bi comme ni ñu ko defee Bécaye Mbaye ak ñeneen pour man Serigne Cheikh Thioro Mbacké sama xarit mérité woon na 72 heures xaw ma nag lu tax defuñu ko mais kàddoom yi mérité woon na 72 heures parce que vraiment kaddu yu ça n'honore pas moom sax dafa toog ci kaw der di jëw yàlla kaddu yi moom moo ci ëppale moom te naa leen ko leeralal mais balaa boobu sëñ Bass Abdou Khadre laay leeralal que ni moom mooy président organisation du màggal moom moo ko géré waaye ça ne veut pas dire que moom yëgul lettre bindul lettre sëriñ bi signéwul lettre moom signéwul lettre rek lettre bi amul il faut pas prendre les Sénégalais comme des fous tontu bi xëy na dafa desee leer parce que lettre moom am na ndax Cheikh Omar Diagne du tontu ci ngelaw li lettre am na provenance su lettre bi aussi leer na Serigne Cheikhouna Mbacké moo ko bind te Serigne Cheikhouna Mbacké moo bokk ci commission organisation du màggal mu yor commission wu boppam léegi nag ni administration di demee wala ni organisation di demee mooy bu ñu amee commission bu ñu teg président bi waaye bu ñu amee comité bu ñu teg président bi dañoo teg ay commission bu nekk ak li ñu la chargé loolu soo koy def mën ngaa bañ a rendre compte président bi mën ngaa bañ a wax tàggu président bi parce que kenn ku nekk jox nan la say tâches yoo war a doxalee xam nga kañ ngeen di rendre compte bu ngeen tollee ci heure bilan comme heure bi màggal gi jeex ci ngeen di toog ngeen def bilan te lii Serigne Cheikhouna Mbacké bind lettre bi depuis 2009 jamonoy Ablaye Wade commission organisation du màggal qui gère les relations extérieures daan na ko bind présidence pour gan yooyu ñu dalal leen fële ca King Fahd Palace kon du lu bees kon lettre boobu am na lettre bi nag nga ñàkk koo signé yow sëñ Bass Abdou Khadre loolu xëy na nga bëgg a bratiner sénégalais yi nga ñàkk koo signé ak sëñ bi yàgg koo signé ça ne veut pas dire que ni loolu lettre bi jugewul ci comité màggal bi jugewul ci yoonu murid kay parce que Serigne Cheikhouna Mbacké buy bind lettre boobu di ko jébbale en tant que président commission des relations extérieures la di organisation du màggal yow ju jar yow ñu la koy wax parce que moom loolu devoir am la bu mu war a def te yàggoon nañu ko def depuis 2009 foofu la sew-sew bi nekk kon sëñ Bass dangaa ñëwoon pour leeral waaye ci borom xel yi xam nañ ni leeraloo dara parce que ñun laajuñu na ndax lettre bi yaa ko signé wala sëñ Mountakha moo ko signé déedéet lettre bi commission organisation màggal bi nga xam ne yow yaa ko jiite fa la lettre bi jógee ñun loolu lañ xam te loolu mooy dëgg léegi nag yow yaay président bi bilan bi su ngeen def seen bilan ak lan la màggal gi demee bu ngeen def état des lieux bu boobaa foofu lañ leen di rendre compte mais ça ne veut pas dire que yaay président bi rek commission yi ngeen teg yëpp kenn ku ne buy def dara day ñëw ne la maa ngi def dara ba pare kon du jaroon ngeen di teg commission yi kon du jaroon nañ def pilotage à vue mooy yow toogal rek ku bëgg a def dara ñëw laaj la mais pour mbir yi gaaw moo tax bu ñu sampee ab kuréel kenn ku ne dañ lay jox sa tâche ne la yow yaa géré kat nangam yow yaa géré nangam yow yaa géré nangam boo koy def doo tàggu ki président bi parce que président bi jox na la tâche bi ba pare mu ngi mel ni ñu naan Cheikh Omar Diagne bi muy bind Cheikh Omar Diagne rôle am lay def après dina rendre compte le président de la république mu ngi mel ni tey ministère bu nekk soo waree def dara ci say tâche say compétence da ngay dem laaj président bi ba pare déedéet ministre bu nekk xam na ay prérogative am directeur bu nekk xam na ay prérogative am fi mu tàmbale ak fi mu yam su fekkee da nga ko saisir dina xool code bi ak loi yi lan la wax ci loolu nga ko saisir wala code mën-mënam fan la ci toll su ko mënee mu def ko su ko mënul da lay gàntal te loolu yoonu président de la république nekku ci si ku xam yoon nu mu war a demee ak état nu mu war a demee ak administration nu mu war a demee kon ni mu valable ci Cheikh Omar Diagne que responsabilité am lay jël tontu Serigne Cheikhouna Mbacké ci commission organisation du màggal en tant que président des relations extérieures commission des relations extérieures noonu it la
Serigne Cheikhouna Mbacké mën a bindee lettre jébbal ko état du Sénégal te du tàggu président commission organisation parce que loolu ci ay responsabilité am la bokk te daan nañ ko def depuis 2009 il ne faut pas que ñu bañ a nax sénégalais yi. léegi nag lan ngeen war a laaj lan moo tax lettre bi tontu Cheikh Omar Diagne génn ci mbedd mi foofu la peut-être diabolisation bi nekk foofu laay rejoindre sëñ Cheikh Thioro Mbacké foofu politique mën na faa nekk ngir diaboliser état bi ak yoonu murid loolu damay nangu mais ñoom ñaar muy Cheikh Omar Diagne muy sëñ Cheikhouna ñoom ñaar ñëpp ci seeni rôle la ñu nekk kenn ku nekk la nga war a def nga def. léegi nag ma ñëw léegi nag tontu bi sëñ Bass tontu loolu moom amul lenn lu mu leeral parce que lettre bi moom kenn mënu koo weddi am na te kenn mënul weddi ni lettre bi jugewul ci commission organisation du màggal kenn mënu koo weddi kon jugewul ci sëñ Mountakha wala juge ni sëñ Bass loolu ñun kenn waxu ko mais ci commission organisation te bu jugee foofu ci ndigal seen ndigal la juge parce que commission bi yéen a ko teg pour doxalin màggal bi doxin wu jub waaw il faut que ñu bañ a nax sénégalais yi ñu waxante dëgg. léegi nag ma ñëw ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké li may wax Ousmane Sonko ak Diomaye laay mujjee li ma leen di dénk parce que ñu jara waxal lañ ñoom it Serigne Cheikh Thioro Mbacké kàddu yu mu yëkkati kàddu yu tuuti la kàddu yu njuumte la wallahi képp kuy nitu dëgg xam nga ni Cheikh Thioro Mbacké kàddu yu tuuti la yëkkati man de bi ma ko déggee damaa rus ndax damaa bokk ci ñi ko tagg barki démb boo njaay sama vidéo dinaa ko def ci description bi vidéo bi ma mujjee def dama cee tagg Cheikh Thioro Mbacké mii te jikko boo rafet boobu ak jub ak xam googu laa xam ak taxawaayam waaye kàddu yu mu yëkkati ça ne l'honore pas. lan mooy yoonu murit sëñ Mountakha wala sëñ Bass Abdou Khadre état du Sénégal sañul ak sàkkuteef jóge foofu ñëw ci ñoom ñu di ko gàntal lan mooy loolu te yow nga bokk ci état yow nga xeex bonne gouvernance xeex état de droit ba tey ñu naroon la cee sànq xeex jubal jubbanti xeex rupture xeex changement moo tax ma ni dafa toog ci kaw der di jëw yàpp dafa toog ci kaw branche di ko siyee li mu xeex ba ñu naroon a jël ba kanam nëga ni si daaw ba muy plaindre moom sëñ Cheikh Thioro Mbacké moom la nekk di daaneel tey ngir bëgg-bëggam ngir émotion am ngir fi mu bokk te fi nga bokk daaw nëga ni si daaw mënulu la woon dara ci lor gi doon ñëw ci sa kaw askan wi ñoo taxawoon di la wat foofu nga bokk tey ba tax ngay tuutal état bi dëgg ni si daaw di nga amee lu la naqari demoo foofu joytu ko da ngaa taal sa live wax ak askan wi ne diw nee na dégg nañu ni ay nit ñu ngi bëgg a ñëw taal sama kër te sëñ Bass Abdou Khadre moo leen ko digal daaw waxoo ko woon Cheikh Mouhamadul Bachir li daaw sëñ Bass Abdou Khadre nga ko wax toog ñëpp di la dégg askan wi nekk ci sa ginnaaw jeunesse su Touba nekk ci sa ginnaaw kon tey booy xas état maa ngi ñëw nag ci wax ji nga wax Cheikh Omar Diagne te Cheikh Omar Diagne jotewul ak yow dara wallahi tooñ mënta gën a rëy lii Cheikh Omar Diagne jotewul ak yow dara yow bindoo lettre bindaanoo lettre bokkoo ci commission organisation wala boo ci bokkee loo relation extérieure sa yoon nekku si yëgoo Cheikh Omar Diagne tontuwu la ki ko bind la tontu ñi ko bind la tontu nga di ko ci xas ba naan moom tuuti na ci di gàntal lenn lu yoonu murid bëgg wala lu sëñ Mountakha bëgg wala sëñ waa léegi xanaa sëñ Mountakha bu doon moo yor suñu bakkan yi sax boo ñu doon jox noyyi ñuy noyyi sax wax ji war nga ko am kersa wax ñu ko bu doon Sénégal ñun noyyi gi ñuy noyyi Touba lay jóge di ñëw kenn ku ne la ngay noyyi Touba mu lay jóge di ñëw li ñuy noyyi nii bu doon kenn ku ne sax war ngeen a am kersa si ñun di ñu wax yenn yi waxu malal c'est diamétralement opposé li ngeen di def yëpp ci seen bopp la yem li ngeen bëgg yëpp ci seen bopp la yem li ngeen di xeex yëpp ci seen bopp la yem wala boog benn parti ci Sénégal wala ñenn ci Sénégal waaye état ñemewul ngeen sàkk ko yéen kuréel googu noonu mu gàntal leen waaye léegi bu ko ku nekk waxee kon lan la ñuy doyeeti état lan la ñuy doyeeti république Sénégal li fi nekk ci tarixa yëpp li fi nekk ci ay organisation lépp li fi nekk ci ay kuréel yëpp ku nekk bu taxawee na man sama organisation wala sama kilifa ñemewut a sàkku état ñemewul mu sàkku dara ci moom mu di ko gàntal waaye léegi ku nekk bu waxee loolu kon lan la ñuy doyeeti état ak lan lañ doon xeex ba ay ndaw dee ci Sénégal bu doon dëkku dëgg la Sénégal bu doon naafeq nekku fi auteur
yow Cheikh Thioro Mbacké ñëppay génn wax ak yow te fi nga bokk ñoo war a njëkk génn wax ak yow képp kuy woote woo patriote daan xeex dëgg war ngaa génn wax ak Cheikh Thioro Mbacké mii ndax kàddoom yi dafa tuuti te kàddu yi état la ko attaqué dafa défier état une organisation la jël teg ko ci kaw état organisation boo xam c'est non reconnu au nom de l'état kañ ngeen ni bàyyi li ngeen di def kañ ngeen ni raisonnable kañ ngeen ni nawlonte ak nit ñi kañ ngeen di respecter askan wi heure bu ngeen waxee rek kàddu yi tuutal maanaam yëkkati seen bopp tuutal leneen lu dul yéen ñaaw na. léegi nag ma ñëw ci li mu wax Cheikh Omar Diagne Cheikh Omar Diagne lan la def ba nga naan moom tuuti na ci di gàntal lenn lu jóge ci yoonu murid pourtant yéen a ko sàkku gan yii nii yéen a ko sàkku l'administration il est écrit lettre baa ngi foofu ki ko bind war na koo bind fi mu bokk muy commission organisation màggal bi kon gàntal na ko da man boo ne woon sax état nangu ñemewu na gàntal lenn loo xam ni yoon moo ko rëdd pour mu war a ñëw ci yoonu murid wala mu war a ñëw ci sëñ Mountakha muy droit am état ñemewu koo gàntal bu boobaa ma ne yaa ngi wax sax état yaa ngi wax droit yaa ngi wax dëgg mais lenn lu jóge ci yoonu murid wala sëñ Mountakha état ñemewu ko gàntal waaw mais loolu nan la ko nit ko ànd ak xelam mën a waxee ay nit lii yoonu murid bëggoon wala commission organisation màggal bi bëggoon du dëgg du yoon te état waru koo def te defu ko mooy amul benn loi boo may wax bu leen état wax na ni benn kuréel fii ci Sénégal su amee organisation wala mag gis naa ay nit yuy jéem a naan noo gan yi du ganu sëñ Touba ganu état bi la nan la nekkee ganu màggal dañoo ñëw màggal si dañoo ñëw xoolal sant si borom ku mën a ñëw nga ñëw ku mënul ñëw nga toog fi may daanelee nag maa ngi wax ak Ousmane Sonko ak Diomaye maa ngi dégg Cheikh Thioro Mbacké mu ne sëñ Bass sax wax na ko sàkkuwuñ ko waaye buñ ko sàkk woon ñu def ko lépp lu ngeen di sàkku na méngoo ak li war a am parce que mënuñu dañuy rationaliser dañuy yaxanal alalu état ba ñu singale patron de presse yi tey te sax Cheikh Thioro Mbacké dafa wax lu sew contradiction dama ko seetaan mu toog ne président Diomaye amul prérogative wala force dafa war a recevoir les patrons de presse ñoom am nañ seen ministre de tutelle nañ dem wax ak seen ministre de tutelle tey mu ne moom mu wax ne yoonu murid bu ñuy sàkku dara duñ ko sàkku ci Cheikh Omar Diagne dañuy dem direct ci président de la république mais lan moo tax ñu teg ay direction pourtant màggal gi teg nañ ay direction ministre de l'intérieur lu nekk loo soxla bu doon da ngay sàkk sëñ Mountakha mi nii ku ko soxla da ngay jékki-jékki rek dem naaw dem ci kawam dafa am foo war a jaar c'est moom moo dul état moom moo am yoon boo war a jaar ba egg si moom nga ne yow yoonu murid buñ soxlaa dara ci état Cheikh Omar Diagne tuuti na ci dañ koy jéggi dem ba ci président bi te yow yaa wax barki dém boo njaay que ni patron de presse yi nañ jaar ci seen ministre de tutelle la woon dafa woon ni mais il faut ngeen di seet li ngeen di wax ngeen xam ne sénégalais yi ay nit lañu encore une fois faites très attention seen émotion yi léegi nag état du Sénégal laay waxal dégg naa sëñ Bass wax na ko ne bu ñu bëggoon lu ñu soxla buñ ko bëggoon dinañ ko am ma déggaat mu ne moom Cheikh Thioro Mbacké mu ne li ñi génnee lettre bi li tax ñuy def dañuy diaboliser kooku day politique parce que Macky Sall faloon na ko xawma ambassadeur en tout cas yéen a bokk maam sëñ Baara moom mooy baayam yéen a bokk Serigne Touba bu dee day politique ba tax mu génnee lettre bi wala dafa bëgg a jaxase état du Sénégal ak yoonu murid loolu yéen la léegi Sonko ak Diomaye laay waxal gis nga maa ngi dégg Cheikh Thioro Mbacké mu ne gërëm ak contentement ak gërëm bi sëñ Mountakha gërëm président ak état bi ak premier ministre ci màggal gi ñee loolu moo leen naqari moo tax ñuy jéem a salteel di politique gis nga ngërmande ak xol bu sedd sëriñ Mountakha wala yoonu murid bu fekkoon ni dina yokk dara état wala dina yokk dara président wala premier ministre Macky Sall du fi jóge mook Amadou Ba amul façon gërëm ak façon mbégte ak façon contentement bu sëriñ Mountakha ak yoonu murid fësalul ci kanamu Macky Sall askanu Touba dañoo gis ni Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo gën moo tax ñu voté leen ndëgën ni si daaw rek Serigne Mountakha dem na ba ne Macky Sall Serigne Touba laa la booleel ndax xamatuma sax nu ma lay def yow Sonko ak Ousmane Sonko laay wax ak Diomaye
lu ngeen mënti sàkku lu dul ngërëmu askan wi perte ngeen, ndax askan wi ñoo leen teg fu ngeen nekk. ku ngeen séntu xol mu sedd ci yéen na doon lu jaadu, na doon lu dëggu, na doon yoon kese. képp ku ngeen bëgg xolam sedd ci yéen na doon dëgg, na doon yoon, na doon li sàrt réew mi tëral ngeen def ko xolam sedd ci. waaye bu ngeen jéggee sàrt réew mi wala bëgg lu neex nit ba ngeen jéggi li nga xam ni moo tax ñu teg leen fi ba bëgg a bëggal nit, kooku bu xolam seddee taxul ngeen am li ngeen bëgg, ndax xolu askan wi sedd moo tax ñu fal leen, te xolu askan wi sedd moom moo tax ngeen toog fi ngeen toog. bu doon xol bu sedd yoonu murit wala tarixa yi kese mooy tax président du fi jóge, amul président bu fi ñëw te yoonu murit wala tarixa yi fi nekk gërëmuñ la, santuñu la, kontaan ci yow te teewul ba sa heure dem jotee da ngaa dem, teewul bi askan wi doyalee ci yow dañ da nga fee jóge. kon sàkku leen ngërëmu askan wi, sàkku leen ngërëmu ñi leen fal, ñi dee ndax yéen, ñu sonn ndax yéen, ñu torox ndax yéen, ñu génn réew mi ndax yéen, ñu joxe seen bakkan ndax yéen. ñooñu ñooy seeni priorité, te ñooñu sax amoo leen sañ-sañu bëggal leen ci lu yoon nanguwul. moo tax boobu ba tey ngeen naan da ngeen di xaar pour dédommager ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci injustice yi nga xam ne jaar na fi, da ngeen koo bëgg a teg ci yoon. kon keneen ku ngeen bëgg a dimbali ci lu état moom na ngeen ko teg ci yoon. képp ku ngeen bëgg mu bëgg na bëgg ci ni yoon war a doxee, ngeen defal ko mu bëgg, waaye bu ngeen ko bëgg a bëggloo mukk ba jéggi li nga xamante ne mooy dëgg gi tax ñu fal leen ak yoon lim leen ko sante. ndax Macky Sall rek doy la leen ak seede, amul façon seedeel gu rafet ak ngërëm ak ubbil ak tapis rouge buñ ko lalalul ci këru tarixa yi ak Amadou Ba mi, te teewul askan wi dañ leen fee jële ba seen heure jóg fi jotee. kon ki leen fi teg mooy askan wi, li leen fi teg mooy dëgg, li leen fi teg mooy yoon. tegu leen ci loolu bu ngeen fi bëggee sax, waaye du kenn ku xolam di sedd ci yéen mooy tax ngeen toog fi bu ngeen doxalul yoon. lii laa ne woon dinaa leen ko wax. ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg fii rek la C'est le Bon TV jaa ngeen jëf.